البكاء على سادات الأموات أبكي العادي عليهم كالسماوات وقلبك على سادات الأموات تبكي الأراضي. ci rexla bi ñu njëkkee ko ndax mel na ne lu bari fii la tàmbale woon incha allahu taala danañ jox sëriñ Mamor mu leeral leen li ñu fi war a leeral lépp lu ci aju xam naa daal bàyyi xel ne barab dëkk bi mooy Mbàkke Bawol gi nga xam ne 1780 loolu la mag ñu wax ne ci la ko maam Maaram sañcoon jógee Mbàkke Jolof ñëw fi ngir ay xew-xew yu amoon daye fekk dameel Amar Ngoone Ndeela Njaay wax ak moom ba mu gis ne kii kat bu dendee ak moom dana baax ci moom tax mu may ko lew wi lu yaatu la tàmbalee fii ba fañ digaloog buur ba Jolof la ko mayoon mu sañ fi Mbàkke Bawol gi wax nañ ne ci benn bis lañ fi sañ juróom-ñaar fukki buntu kër ginnaaw bi nag la dellu bàyyi fi ab taawam Ahmadou Farimata léegi kon fii ñu nekk it nag fii la ku baax ki feeñee dañuy bàyyi sëñ Mamor nag mu leeral leen li ci aju lépp ngeen bàyyi xel yi ñu war a tënk lépp yéen it ngeen di ko tënk ndax du ñàkk ci njàng mi ay laaj yoo xam ne dana jóge fii su boobaa ngeen war cee mën a tontu sëñ Mamor bismillah. wa sallama wa baraka ala sayidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñoo ngi leen di nuyu bu baax yéen waa daaray majlis bu Cheikh Ahmad bu mujamma Cheikh Ahmadul Xadim di daara ju mag jooju Cheikh Mouhamadul Muntaxa ubbi ci Touba di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di teg nuyoo bi ci loxol ki jiite mbooloo mi di Baye Sëñ Mbàkke Abdourahmane mii nga xam ne moo doon ubbi léegi te li mu wax doy sëkk di rafetlu bu baax jéego yi ngeen def muy lu am solo lool di loo xam ne it dafa bokk rek ci njàng mi ndax bu fekkee ci biir daara ji dafa am lu ñuy jàng loo xam ne dañ koo tuddee xayaatu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu maanaam matière boo xam ne dunduk sëriñ bi lay jàng ay cosaanam fu mu feeñee jamono fu mu jaar ab liggéeyam ay jëfam loolu bu ñu ko dee jàng ci téere yi daara ji gis ne léeg-léeg dañuy tànn ñi nga xam ne ñoo gën a ràññi ko ci njàng mi ci classe yëpp ñu xool ña ca jiitu ci biñ nattee ñu neexale leen neexal boo xam ne mooy dañ leen di yóbbu nag ci yenn ci barab yooyu barab yi nga xam ne dañ ko doon jàng ci biir classe yi di ko jàng ci biir téere yi ñu ànd ak ñoom ba àgg ca barab yooyu nag ñu teg ci seen bët loolu it doon lu am solo loo xam ne ci jàng ak jàngale li ñuy woowee extramuros loolu ci loolu lay dugg mooy njàng moo xam ne dañuy jéggi miiri xaarijal aswaar lañ koy defee kon loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax ci daara ji di ndokkeel it mbooleem mbokki dong daara yi nga xam ne ñoo nañ fi doon ñoo xam ne ñoo gën a ràññiku ca classe yi ñu jàngee di nuyu jàngalekat yi nga xam ne ñooy jonjoog ñoom ci biir jàngukaay yi ni ko Baye Sëriñ waxee it fii nga xam ne fii la ñu njëkkee muy état bu Mbàkke Bawol muy fu am solo ci dunduk sëriñ bi doon fu am solo ci lislaam doon fu am solo ci yoonu murid gépp xam ngeen dëkk bi mi ngi tudd Mbàkke Bawol li taxit ñu koy woowee Mbàkke Bawol xam ngeen Mbàkke moom aw sant la waaye li tax ñu ci teg Bawol gi mooy dafa am yenn ay Mbàkke yu bari mooy waa askanu Mbàkke dañoo baaxoo fuñ sanc li ci gën a bari ñu koy woowee Mbàkke boo demee ci Kajoor am na Mbàkke gu ñuy wax Mbàkke Kajoor mooy Mbàkke gi nekk Kajoor boo demee Jolof am na fu ñuy wax Mbàkke Jolof mooy Mbàkke gi nekk Jolof boo ñëwee fii ci Bawol it looloo indi ñu naan Mbàkke Bawol muy dëkk boo xam ne ni ko Baye Sëriñ waxee ñaareelu maamu Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ki jur maamam muy Maam Balla Aysa maam Maaram moomu moo sanc dëkk bi ni mu ko waxee it buur bu ñuy wax dameel Amari Ngoone Ndeela moo ko daggaloon fii mu dëkk fi muy dëkk kon boo xam ne dëkkub diine la dëkkub lislaam la dëkk la it bu am ak jonjoo ak lool ak sëriñ bi radiyallahu anhu ndax fii ci dëkk bi fii la sëriñ bi feeñee jamono ci atum 1270 ci gàddaay gi di ay ci atum 1854 ci fukki fan ak juróom ci weeru Shaabaan ci atum 1270 ci hijriya ci la sëriñ bi feeñ jamono fii fi ñu feeñoon jamono it soriwul dara fii ñu taxaw nii di wax ak yéen ndax kër sëriñ Mor Anta Sali li dalee fii ba ca raay ba loolu lépp ci biir kër gi la bokkoon kon barab bii ñu nekk mooy barab bi nga xam ne fii la sëriñ bi feeñee jamono loolu kon jox na ko wàccuwaay lool ci jaar-jaari sëriñ bi muy dëkk bi dëkk la boo xam ne it sëriñ bi fonkoon na ko lool ndax wax na sëñ Mbàkke bu so ne ko Mbàkke moo ma gënal bëgg naa ko
fonk naa ko ngir ñetti mbir. bi ci njëkk mooy falaa feeñe jamono muy li ñu leen wax sànq te fii la amee woon. ñaareel bi falaa njëkk a taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy am daax yooyu mu doon def. ñetteel bi nag mooy fal ma Cheikh Omar Foutiyou Tall doon seet see xam ngeen Cheikh Omar Foutiyou ci kilifa yi tarixa tijaaniya la bokk. at mi nga xam ne ci la sëriñ bi feeñ jamono muy 1270 dafa ñëwoon fii ci dëkk bi. bi mu fi ñëwee fii ci suñ kanam tuuti rek ci penku bi fi la daje woon ak mag ñi nekk fii ci dëkk bi wax leen wax yu bari bokk na ca lam leen wax junju leen kilifa nitug yàlla xéewal gu mag goo xam ne mi ngi bëgg a wàcc ci seen biir ne leen mi ngi ñëw te bu ñëwee dana jariñ ñëpp danañ jariñ ci moom. ci at moomu ci la sëriñ bi feeñ jamono sëriñ bi nag bi mu ñëwee ba feeñ jamono ba woote yoon wi fa ko Cheikh Omar Fouti doon dajale mag ñi daan na fa dem ne dajee barkeelu ngir Cheikh Omar Fouti foofu la dajale woon mag ñi muy fi ñuy wax mbuso bi fii ci kanam ba téere bi ñuy wax Masaalikul Jinaan foofu la ko taalifee kon sëriñ bi fonkoon na dëkk bi lool ngir ñetti mbir yooyu. am na fi it ay jamono yu wuute yu mu fi nekk ndax bi mu feeñee fii jamono diggante bu gàtt lañ fi nekk waajuram tuxoo fi kër waajuram wax naa leen fii jëm ci ndeyjoor bi yëpp ci biir kër gi la bokkoon waajuram tuxoo fii dem ci ginnaaw fi ñuy wax xuru mbàkke ci njakkan sanc ca xurwa ba tax ñu koy wax xuru mbàkke nga xam ne sëñ bi foofu la jógee dem daara ñu boole ko taf si mbàkke ni ba mu jaar fi mu jaar fépp bi mu demee ba woote yoon wi mu ñëwaat fii ci dëkk bi moom sëriñ bi mu ko wootee ba ca Achachine ja rek la ñëw fii ci dëkk bi mu Achachine mooy 1301 xëy na du sori mu jëntalu 1883 jàpp 84 mu ñëw fii ci dëkk bi di Mbàkke Bawol fi la nekk ba Chachine Jachachine ba Dachachine muy 1304 1301 la fi ñëw kon ba 1304 la jóge fii ci dëkk bi dem sañ ci Daaru Salaam ci weeru safar 1304 mooy novembre 1886 ci la dem sañ ci Daaru Salaam diggante boobu mu nekkee Mbàkke nag diggante bu am solo la ci jaar-jaari sëriñ bi dugg ci li ñuy woowee marxala jawalaaniya bi mooy wër gu bari googu mu doon wër dem ci ay barab di siyaare ji ay nit ñu baax bu dee kuy dund mu dem fa yeesal wird jël fay ahzaab bu dee ku dundut mu dem ca barabam ñaanal ko taasu ci barkeem jàll feneen àndoon ak murid yi daa leen tarbiya daa leen tarxiya diggante ñetti at yooyu nag yu baree bari xew na fii ci dëkk bi sëñ bi am na fi ñetti barab yu bokkut yoo xam ne dëkk na fi benn bi mooy fee ñuy woowee léegi kër sëñ Fàllu mu nekk ca boori gaar ba foofu fi la sëñ bi njëkk dëkk fii bi mu ñëwee ci dëkk bi ñaareel bi fii ñu taxaw nii ay mètres yu néew ci wet gii rek foofu it sëriñ bi amoon na fi kër fii ñu taxaw nii nga xam ne kon dafa ñëwaat fii waajuram dëkkoon mu sañc ci wet gi muy ñaareelu kër gi nga xam ne fi la dëkkoon kër googu bi mu fiy jógee mu jox ko kenn ci njaboot gi muy sëñ Modou Faañu ma ñang jóge fi demaat fee ci wetu sow gi tuuti rek ci wetu ndeyjoor gi wetu saalum gi sañc fa kër gi nga xam ne moom la mujj am fii ci dëkk bi mooy fi ñuy wax léegi armée lu Mbusoobe yi foofu bi muy dem bay sañc Daaru Salaam ci la ko jox nijaayam sëriñ Mbusoobe dem sañc Daaru Salaam kon sëñ bi mu nekkee fii ci Mbàkke am na fi ñetti kër yu bokkut ci diggante at yooyu mu fi ne yemut ci loolu it ni ma leen ko waxee boobu fekk na mu woote yoon wi di tarbiya nag murit yi tarbiya googu ngeen gis sëñ Mat Lamin di ko wax ci Irwaa na dem ci ñi nga xam ne ci yéen tàmbali nañoo jàng Irwaa diggante boobu lépp fii la ko def ci Mbàkke ba sëñ Mat Lamin wax ne ñu mujj gis ci murit yi ay majaazib ay nit yàlla yu mag ñuy xëppoo ay ndox yu tàng ñii di daanu ay jël di daw ci kaw sàkket te du leen wàññi dara ngir tarbiya gu am solo gi nga xam ne nekkoon nañ ko ci taqoo tudd yàlla dëkkee xidma sori mboolem dooma nit ñëpp rawatina nag soxna yi kon ci lañ nekkee woon fii diggante bi sëñ bi nekkee fii ci Mbàkke it ci wàllu bind ak taalif bari na lu mu fi defee xam ngeen waxoon naa sànq ci ñett yi nga xam ne waxoon na sëñ Mbàkke Buso ne moo tax mu fonk dëkk bi ne fii la njëkk a tàmbalee tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy am daax yi ngeen di xam ak salawaat yi bi mu nekkee fii téere bi ñuy wax Masaalikul Jinaan fii la ko taalifee ci Mbàkke bu ngeen demee fii tuuti ci penku bi rek ci garab gi nga xam ne Cheikh Omar Fouti fa la dajale woon mag ñi foofu la sëñ bi taalifee Masaalikul Jinaan boobu da daan jógee ci ñetteelu kër gi nekk fële muy armée li Mbusoobe yi bu xëyee dem ba foofa mu yendu fa mook sëñ Mbàkke Buso ñoo daan ànd sëñ Mbàkke Buso ne lu mu jàngale lu mu bind ci ba ngoon su ngoonee mu jàngal ma ko ñu doog a ñibbi moo tax sëñ Mbàkke da daan wax ne Masaalikul Jinaan ku dul borom maa la ko gën a dégg ndax moo ma ko jàngalal boppam ci lu xalwa gu mu fa doon def lu mat juróom-ñeenti weer yoo xam ne ci la taalif Masaalikul Jinaan muy téere boo xam ne ci tasawuf la jëm bokk ci téere yi nga xam ne dañ koy jàng fii ci daara ñenn ci yéen tàmbal nañ ko jàng muy téere boobu nga xam ne mën na junni bayit ak juróom fukk ak juróomi téeméer ak juróom fukk ak lu topp lépp jëm ci tasawuf nit ki nu muy defaree xolam yan jikko la war a moytu yan jikko la war a taqoo kon loolu fii la ko sëñ bindee fii la ko njëkk jàngale it te sëñ Mbàkke Buso la ko jàngal muy Masaalikul Jinaan ak yeneen yu bari lu mel ne Magaaliqun Niiraan fii la ko sëñ bi taalifee sëñ Mouhamadul Kabir Mbay
sëñ bi jàngal nag ko fii ci Mbàkke Bawol am na it yeneen bind yu mu bind yu mel ne ay xasida yu mu bind yoo xam ne da ci doon ñaanal dëkk bi di ñaan suñu borom def fi xéewal def fi tawféex ndax bi mu ñëwee mag ñi ñëwoon nañ ci moom ne ko kat ab dëkk saa bu demaan ba gent buñ koy sancaat ku ca bokk loo am da nga koy indi ndax boobu demoon nañ Saalum ca jihaadi ma ba jaxu ba ñëw ñu ne ko yow nag li ñu bëgg mooy nga ñaan bu mu gentati sëñ bi bindal leen ay xasida wax leen nañ ko war di def bu ngeen demee ci xasida yooyu sax bëri na ci bayit yoo xam ne li ci sëñ bi ñaanaloon dëkk bi ak waa dëkk bi da koo baamuwaat bi muy taalif Matlabul Fawzayni ca Touba kon loolu it day wane fonk koo xam ne sëriñ bi fonkoon na ko barab bi kon yooyu yëpp ak yudut yooyu bokk na ci yi nga xam ne jamono ji sëñ bi nekkee fii ci marxala Mbàkke bi ci la xewe tey jii nag buñ fi ñëwee fii ci dëkk bi bari na lool ay barab yi yoo xam ne ay barab yi cosaan la yu ñu mën a siyaar yi fi ne mu tàmbalee ci kon fii ñu taxaw nii jëm wet gi yëpp muy kër sëñ Mor Anta Sali gi nga xam ne fii la sëñ bu mag bi ganee àdduna radiyallahu anhu boobu mooy bi ci jiit te moo ci gën a màgg tamit ndax fi la sëñ bi feeñee bu boobu jàllee armeel yee ngeen di seen ci seen ginnaaw moom la ñuy woowee armeeli bàpp gi mboolem ñi ñu fi xamoon ci magi dëkk bi ñi nga xam ne ay maam lañ ci sëriñ bi ñi nga xam ne ñoo ko ay maamam ñoo fi bokkoon nekk ñi ci ëpp ci ñoom ci armeel yee lañ leen denc wax nañ ne sëñ Mbàkke Buso daan na wax ne armeeli bàpp gi day lim fi xam ci ay nit yàlla lim bu baree noonu xamu ko ci yeneen armeel kon ñu baree bari ñu ngi ci armeel yi ngeen di gis muy armeel yi ngeen di jàkkaarloo noonu rek loolu kon yooyu it ci barab bi cosaan yi ci la bokk ñetteelu kër gi mu fi amoon nga xam ne ci la jógee dem sañ ci Daaru Salaam joxoon ko sëñ Buso bi mu fi jógee ci atum 1895 mooy bi sëñ bi bëgg a dem ci géej gi rek sëñ Buso bi dafa batale woon ñu denc ko ci wetu jàkka ji mooy fi ñuy wax tey armeel yi Buso bi mi ngi ci ginnaaw armeel yii rek xëy na sorewuñ lu ëpp ñetti téeméeri mètre wala ñaar téeméer bañ ko fa dencee ci 1895 ba 1921 la fi sëñ Mor Jaara jóge mi magi sëñ bi joxee ndigal ne nañ ko denc ci wetu sëñ Buso bi ndax sëñ Buso bi doon na ma laaj ku ko wéttal doon na ma laaj wéttal armeel yooyu kon mi ngi fii ci ginnaaw bokk ci barab yi nga xam ne barab yu ñu mën a siyaare fii la ci dëkk bi muy barab yoo xam ne sëñ bi fonkoon na ko lool am na lu mu ci wax sax ba ne malaaka yi laaj ci biir bàmmeel xamuñu fa nga xam ne bari na it moom sëñ bi ñu bari ci mag ñi mu àndaloon bi muy woote yoon wi ba muy dem Mbàkke ba muy jógee Mbàkke ba di dem di wujji Tuubaa bi Ndar bari na ñu àndaloon ñoo xam ne foofu lañ leen denc ci armeel yooyu sëñ bi yable nañ leen fa denc te ñu ci bari sax bi mu leen di fi yeble day wax ne buñ jógee njaareem di leen gàddu bu ñu leen yenoo foofu ba ba ñuy agsi bu ñu laal suuf xam ne mag ñi leen di indi dañuy def ku sonn jox sa morom mu aw la ba ni ñu agsee ñu bare bari la ay naari gànnaar am nañ ci ay sénégalais am nañ ci kon loolu it armeel yi Buso bi ci barab yi nga xam ne ay barab yi cosaan la fii ci la bokk fii ñu taxaw nii ci suñ sowu nii it ñaari doomi Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu ñu ngi fi ku ñuy wax Mouhamadul Kabir ak soxna Fatima moom mook Sëñ Fallu ñoo bokk ñaari doomi Sëñ Tuubaa fii lañ leen denc ñoom it ndax dëkk bi am na ñeenti doomi Sëñ Tuubaa yu ñu fi denc ci lu ma xam man ñaar a ngi fii boo demee ci barabu Sëñ Buso bi ci biir Cheikh Mouhamad Abdoul Khadir ma nga fa Sidi Mouhamad Abdoul Khadir ca gannaaw foofa yi kii ma nga fa muy Cheikh Mouhamadul Yeddaali moom tam ca ginnaaw armée li Buso bi foofa lañ ko denc kon loolu it ci ñi nga xam ne dañ leen a denc fii ci dëkk bi ci lañ bu loolu jàllee it ci ñi denc fii ci dëkk bi Ibrahima Awa Ñang di doom ci maam Maaram mi nga xam ne moo sancoon dëkk bi maam Maaram bi mu ko sancee dëkku fi ak njabootam la fi dëkkaloon Ahmadou Farimata moo fi njëkk a nekk bi mu fi jógee rakkam Ibrahima Awa Ñang Ahmadou Farimata sa Baye Sëñ Mbàkke neen Ahmadou Farimata ñu ngi ko denc ci armeel yi maa ngi fogoon sax dañu koo delloo waaye Baye Sëñ Mbàkke neen ñu ngi ko denc fii ci armeel yi Ibrahima Awa Ñang moo ci topp moom ñu ngi ko denc fii ci ginnaaw ci wetu fi ñuy woowee Touba Awel rek bu ngeen demee baraba moo ngi foofu ginnaaw bi maam Balla Aysa mi nga xam ne moo jur Sëñ Mor Anta Sali mi waajur sëñ bi moo ci mujj moom ña ngi ko denc ca ngay kon loolu tam ci yi nga xam ne yi ñu war a siyaare it boobu ci la bokk muy Ibrahima Awa Ñang mi doomi maam Maaram di maam ci sëriñ bi ndax magi maamam la si ñaari doomi Sëñ Tuubaa yi ne fii suñu ginnaaw Seydi Mouhamad Abdoul Khadir mi ngi ci biir armeel yi Mbusoobe yi Cheikh Mouhamadou Yeddaali yi ma ngi ca ginnaaw armeel yi Mbusoobe yi sëñ Abdoul Khadir mi nga xam ne doom la ci maam Balla Aysa moom it ñi ngi ko denc fii ci wet gi rek nga xam ne moom lañ fi faatoon ba tax maam Balla Aysa génn dëkk bi dem sanc fee ñuy dem dëkki fee ñuy wax ngay moo tax ngeen di dégg ñuy wax Balla ma ca ngay loolu moo ko maam Balla moom moo jur Sëñ Mor Anta Sali mooy waajur Sëñ Mor Anta Sali mi waajuru Cheikhul Khadim radiyallahu anhu kon loolu it ci barab yi nga xam ne barab yu ñu mën a ziyaare fii ci la bokk bu loolu lépp wéyee it fii ci seen ginnaaw tuuti rek matul ñaar téeméeri mètre fii ñu albuqa al mubaraka gi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko ubbi bu yàggut nga xam ne ab stade moo fi nekkoon ñu jébbal ko mu def ko daara def ko mu jàmma bu mel ne mu jàmma bee ci Touba ñu tàmbalee nag ci njàngam alxuraan mi moom mi ngi fii ci suñu sow di barab bu tedd barab bu màgg boo xam ne xëy na yeneen lañ fi daan def waaye waa dëkk bépp
bi ñu àndee di ko naqarlu Cheikh Mouhamadou Mountakha bi mu ñëwee suñu borom def ci ak ayam ci ay loxoom ci ay lijjanteem ci ab taxawaayam ci la lijjanti ko ba tax mu def ko daara tuddee ko al buqa al mubaraka al mbakkiya al xadimiya def ko daare alxuraan ne nañ fay jàng alxuraan ak di fa yar yarub diine lu mel ne la ñuy def foofu ci dëkk ba ci Touba. kon ci gàttal daal loolu mooy li nga xam ne moo ne ci barab bi Mbàkke Bawol gi muy dëkkub cosaan di dëkk boo xam ne bari na lool ay nit ñu baax ñu fi dëkk ñu fi denc bari na lool it ay barab yu sell yu fi nekk doyoon na ci rek sëñ Bousso bi mi nga xam ne mooy nijaay Cheikhul Khadim doyoon na ci sëñ Mor Diallo mi nga xam ne mooy magam doyoon na ci njabootuk boppam gi mu fi nekk gaa ñu baax ñi mu àndaloon di liggéey ak nag mboolem ñi nga xam ne démb ak barki dem ñu ngi foon doon jëf lu baax laata sëriñ bi doon téye mbir mi di ko sàmm ba ni mu agsee moom yóbbu ko foo xam ne nag kenn mosu ko fa yóbbu kon loolu laa doon teg rek ci li nga xam ne Baye Sëñ Mbàkke Abdourahmane moo ko doon ubbee lu ma ci wax ci njuumte rek dana ko jubbanti lu ci mata dolli dana ko ci dolli ñoo ngi leen di sant bu baax te leen di soññ bu baax ci njàng mi lu ngeen gën a góorgóorlu rek ngeen xam ne doyut te xam ne it suñu borom dimbali na leen ba ngeen bokk ci ñi njëkk a dugg ci daara Cheikh Khadim jooju kon da ngeen di góorgóorlu yéen it lu ngeen mën fexe ba fu ngeen dem ku leen gis naw waa kër sëriñ bi naw liggéeyu Cheikh Mouhamadou Mountakha bi nga xam ne moom la bay ci biir toolu Cheikhul Khadim ñu ngi leen di ñaanal ñu dem ba yéen ñëpp ngeen génn bokk ci borom xam-xam yi nga xam ne danañ jëriñ diine ji jëriñ réew mi jëriñ yoon wi wasalaamaaleykum wa rahmatullah fa tabarakallah sunu xaalis ci am solo mooy kon jàppe ko noonu kon ay joxe na fi ay bind yu am solo yoo xam ne lenn li xëy na yéen ko doon jàng waaye am na ci loo xam ne jot leen ko gis léegi nag ñoo ngeen ba gis ko bàyyi xel ne kon yi ñu tudd nii baru ñuy siyaare it ngeen bàyyi xel ne yeneen jamono nit ku ne war na fi mën a ñëw wut si fi barke siyaare ba yooyu ñu wax yëpp incha allah ginnaaw fii la sëñ bi jóge woon nag bàyyi fi nijaayam dem Darou Salaam ñu it bu ñu jógee fii dañuy dem Darou Salaam nga xam ne moom itam ni mu ko waxee 1304 la ko sanc dafa ñaari at door faa jóge dem Touba foofu it danañ fa jaar incha allah ñu leeral ñu la fa xew door a jàll bu soobee yàlla xamul tariqatu tafil muridazan min al maridi wa anwar khururati tariqun qasdu wajilay dona. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi yëkkati ay kàddu yu nuyoo ak kàddu yi dalal jàmm ci dëkk bu tedd bii nga xam ne moo di Daaru Salaam. ñu nuyu leen ci turu borom dëkk bi di sëriñ Abo Mohamed xalifatu Cheikh Mahamadul Mamoun. di tàmbalee nuyoo boobu nag ki nga xam ne moom dëkk bi tey jëwriñu murid ji di sëriñ Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa yàlla ko fi yàlla yàggal te doole ak wéram. di nuyu waa daara majalis bu université Cheikhuna Ahmadul Khadim ñu ñëw fii ànd ak sëriñ Mbacke Abdourahmane ak sëriñ Mamour Amdi ak sëriñ Cheikhuna bu sa cumbuleen ak bokk yi ñu àndal ngir gëstu lenn ci taarixu dëkk bi. xam naa maa ngi ànd ak sëriñ Mamballa Gueye sëñ daara biñ ko sancee it sëñ Touba bi tisbaar di jot moo wax Modou Matar Mbay moo jur Mapaate Mbay mu jur Busa Mbay mu jur ma. boo gisee bu nodd amee fii mu sëñ Ibra Mbay mii di nodd mooy Ibra Mbay Bakar Mbay mi ko jur Modou Matar Mbay ko jur dañuy baaxantal ci loola. mu daan jiite nodd gi daan jiite sikkar si. Modou Matar Mbay nee na biñ sancee ba noppi sëñ Touba daf ma ne Modou Matar doxal nga nodd ma ñëw noddu tisbaar sëriñ bi ñëw jiiteel boppam. wax nañ ne it bi ñu ko sancee sëriñ Modou Moustapha moo fi ganee àdduna moo fi njëkk ganee àdduna booba sëñ baa ngi toll ci di wër Touba ak a ñëw di baagante di dem ak a ñëw bi yàlla dogalee sëñ Fallu it ganee fi àdduna loolu daal mooy yaakaar naa ne sëñ Balla mooy li jëkk ci taarixu dëkk bi. sëriñ Mor Faati Touré di jarbaatu maam Cheikh Anta. loolu it bàyyi Babacar Mbay wax na ma ne ma sëriñ bi dafa ñëw woolu maam Cheikh Rayma Fall woolu maam Cheikh Anta mu ñëw mu ne leen daara ja nekk Touba kon booba Touba amagul na daara ña fa nekkoon nan ñëw Daaru Salaam ñi nekkoon Daaru Salaam ci daara ji nañ dem Touba. maam Cheikh Anta nee na bi ma fanaanee ci daara ji damaa defe ne damay dellusiwaat ci ak tarbiya ba mu xëyee mu ne ko Cheikh day daara ja ak ña fa ne ak dëkk bi sama borom nee na ma jox la ko daal di ko ne kon rafaatale nañ la ko. foofa ku ñuy wax
Ibrahima Taal mooy ka ci njëkk a jaayante ak maam Cheikh Anta bisub keroog ku ñuy wax sëñ Ibba Taal moo ci njëkk a jaayante ak maam Cheikh Anta bisub keroog ci atum 1891 1889 jàpp 1890 ndax maam Cheikh Anta bi muy jot fii moo daje gane àdduna ak sëñ Mudu Maamun di nekk alam ci islaam wa kullaha fi sirri wal i'laani xata taswira alam al awtaani sëñ bi nee na yàlla ma ngi lay ñaan ki lu nëbb ak ki lu feeñ nga nekkal Daaru Salaam nga féete ko fi nga ko war a féete ba mu nekk alam muy ñëpp xam moo waral bii mu jàmmaa bi jógee def seeni siyaar den tournée rixla bi ñu boole ki dëkk bi nga xam ni mënoo wax histoire yoonu murit sa xel du ci dem li gën a doy waar mooy sëñ bi mu ngay sañkit da cee am ndigalu boroomam allahumma innaka qutta zimaami ila al ardi allati ixtartaha lii xam yàlla moo ko tànnal wa banaytu fiha ad-daarayni wa sammaytuhuma daaru salaam wa tuuba tabarukan bihima xam ni kon boroomam ci boppam moo ko wommat wan ko suuf si ne ko tuddee ko Daaru Salaam moo tax mu wax boroomam ne ko maa ngi lay ñaan dëkk bii mu njëkk am muy sama moomeel nga nekkal ma fi defal ma fi lépp loo xam ni lu baax la def ko ma dongal tarshid muy fu ñuy orienté wu fu ñuy jubee fu ñuy baaxee def ko ma dongal taallum fu ñuy jàngee te ku xam dëkk bi xam ni Sëñ Tuubaa loolu gisalekat ba léegi nii maanaam xam-xam bi alxuraan ji ku ne xam na ni mu fi circulé ñaan borom maa ngi leen ku fi ñëw ku nekk nga faj aajoom xasida googu fii la ko wayee sëñ Sàmba rahmatullahi alayhi wa ardaahu wax na ni fii la àggale Masaalikul Jinaan ci yéer gi si ngalas doon wax léegi yéer gi ba léegi boo ñëwee ci barab bi wala bu armeel yi ba léegi dàtt ba moo ngi fa la wéeru àggale fa Masaalikul Jinaan wax boroom it ni ko li ma jafe woon avant may ñëw Daaru Salaam yàlla na ma jàppandi léegi yasir ma tooli bi fii Daari Salaam wa haysuma makastu innaka salaam jumaay jiit ba mu koy def jumaay sàkket ñaan na boroom na dem ba nekk jumaay joo xam ni ñëpp a koy gis ñëppay xam ni jumaa dëgg-dëgg la te yaakaar naa ko xool barab bi ak jumaay gi ni demee nga xam ni yàlla nangul na ko ak ñaanam wajaxal bina i dayhi li yaa salaam daara salaami billazi jala walaam te boobu jumaay sàkket la woon ni ñu ko mën a waxee waaye ñaan na boroom mu dem ba nekk jumaay joo xam ni ñëpp danañ ko xam dana nekk lu fés dana wuññu mbooleem ay gémmi lëndëmi bokkaale yàlla lëndëmi ñàkk xam indi maanaam leeru xam ak leeru maanaam wéetal yàlla Sëñ Tuubaa ñu àndaloon ñu baree bare fi leen nekkoon loolu yaakaar naa kon demee barab la boo xam ni ngeen ñëw di ko siyaare si ku gëstu sëñ bi da nga xam ne barab lu mat a bàyyi xel la waaye yëmu ci mu ñaan boroomam ki Daaru Salaam mu nekk barab boo xam ni maa ngi lay ñaan lépp luy sunna di xam-xam di sariyan na fi jolle ko na fi jib ki mu ko joxo muy borom gaawaan ni dinañ ci ñëw moom itam sëñ Moussa Lay wax na ma ni mas naa génne as soxna sooxan fii Daaru Salaam sëñ gaawaan daa xool soxna si daa julliwul te amul ngànt du ko tee julli mu ne ko fekkente si mënoo julli ci barab bii la dëkk bi ma sëñ bi jox ne ma na nga ko sañ na nga ci bàyyi xel sariya ak sunna danga may sama dëkk boobu da koo génnee ci Daaru Salaam te loolu si Moussa Lay moo ko wax waaye mag ngeen neneen si gaawaan daan na insisté bu baax a baax neneen ko fi nekk ku nekk faaw ngay bàyyi xel njàng mi ak sariya bi ba am ñum ni ku mun ta yam ci ñeenti soxna na ma bàyyi baa mu yem ci ñeent kon sariya googu gisaalikaat ala sin tàkko daan na ko wax si gaawaan moom lan du na ci dëkk bii sëñ lay bu Silla bàyyi sëñ Njaga Silla fi la jànge daari xam-xam joo xam ni fii am na wax néegu Makka naari gànnaari daan fi ñëw daan jàngal ñu baree bari ci biir kër gi si ngaawaan am na ñu fi tegoon ñoo xam ni dañ leen teg ñuy jàngale xam-xam ak alxuraanu karim ko barab la boo xam ni si nga ko sanc maanaam ngir jaamu yàlla xuluusu niyati gi nga waxoon yéeram gu sell ki dëkk bi moo war a mu nekk dëkk boo xam ne léegi si nga fa wax ci ay baatin waaye jëmmi ci kaw gee sariya bi nga salikaat noonu la ko si ngaawaan daan bàyyee xel fi loolu si ngaawaan ci wàllu bi wax naan salaamun tusayyihu nasiha fal mujibu alaamukum bi anni ma amatukum wala amurukum ila bi taqwallahi azim fii la woon booba maa ngi leen di xamal daal du ma leen digal lu may rek ngeen jaamu yàlla te topp sunna sallallahu alayhi wasallam ku ko def
ñu ànd fa man xaalafa al furuuda aw sunna faqad tabaratu min zahir wa batina seet naa ci mu àdduna ak àlaxira fa in maata walam yatub fala yalumanna illa nafsa kon jëmmi xam-xam bu sell boobu noonu ak jaamu yàlla teg ko ci sunna moom la fi nekkee woon. jumaa yi jëkk salikaat sëñ Thierno Galangal wax na ni mooy jumaa gi Sëñ Tuubaa njëkk rëdd jumaal boppam te ku gis 2000 wala boo 99 bi ñu ubbi jumaa ji fa njëkk man fekkee naa ko sëñ Saliou moo ñëw julli ñaar rakk ci yor bi yaba Cheikh Mountakha mi hafizahullah mu ñëw julli jëmmi ajjuma ji dama yaakaar ni moom bu waroon barab bi ni mel ci ñoom comme ñoom du leen jaral déplacé wu waaye fii leen gis sëñ Saliou ci bokk maanaam ci jamonoom ñu ubbi jumaa ji mu ñëw julli ñaar rakk ànd ak Cheikh Béthio rahmatullahi alayhima julli ñaar rakk ñëwaat ci yaba Cheikh Mountakha mu jiite ko daal ne barab bi day moomelu Sëñ Tuubaa daa bokk ci baggaay sëñ bi ni ko sëñ bi jàppee woon noonu la ko mbooloo ak njabootam ak kilifa bi jàppe loolu mooy barab bi ko barab la boo xam ni bi ko Sëñ Tuubaa joxe Sëñ Gaawaan nag ci 1886 bi gën a lëng am fa ñaari at jox ko ci 80 bi mu sañcee Tuubaa daa raafoon tolloog daana 90 wala 95 bi Sëñ Tuubaa demee géej 95 ba 1917 kenn nekk fi woon sëñ bëgg gi mu bëgg Daaru Salaam ma wax ci njaareem 1917 daa wax Sëñ Gaawaan ne ko dëkk boobu damaa bëgg muy Daaru Salaam damaa bëgg nga yeesalaat ko Sëñ Gaawaan daan ne ko man dama laa mënut a sori comme maa ngi Gaawaan maa ngi càqami maa ngi ñaaxeen damaa bëggoon nga jox Muudu Maamun mii sa doom la mu sañc ko keroog la si bu mu ànd ak bàyyi ngoom ñoom ñii 1917 ñu sañc Daaru Salaam sëñ bi keroog nee na ko xanaa xamoo ni say yëngu bari na waaye Cheikh yow Daaru Salaam ngay faatoo yowmal qiyaamati falaa lay añale def naa ko muy sa muntaha saayin file naka bari ngay kër waaye fii ngay faatoo te bu ñëwee talakar ala kulli xaal fii la faatoo kon daal 1995 ba 1917 kenn nekk fi woon fi la si Gaawaan sañcaat Daaru Salaam wàcc Gaawaan gee am fa 40 maisons yoo xam daw la leen indaale bàyyi mooy magi Bawal yi daal di rendre fii nag daal di sañcaat dëkk bi. jërëjëf Sëriñ Balla ñuy sant bu baax di jégalu nag ci yitte yi ñu dagg waaye lii lañ bëggoon mu njëkkee comme ay ndaw yu toll ci sàkku xam-xam barab bii bokk ci barab bi sëriñ bi bu ñu fi dikkee war nañ fay jëlee lu leer nii nga def sëriñ Fallou Galas def ko waaw mu solo la xam naa yéen a ko def ci turu seeni kilifa yi di sëriñ Abo mi nga xam ne mooy kilifa gi ñu ngi koy ziare bu baax di ko ñaanal suñu borom gën ko sàmm gën ko dëgëral waaye di ziare kilifa yi ci barab bi yëpp di leen xamal ne ñii seenu njaboot lañ ñëwoon tey jii ni ziare si waaye ak dolli su xam-xam ginnaaw dañuy jàng sëriñ bi jàng ay jaar-jaaram kon barab bi mu jaaroon bu ñu fi mënee teew ñu wan leen fi mu fi nekkoon ak li mu fi doon def ak jeexit yi mu fi bàyyi loolu am solo ci liggéey bi lay doon jërëjëf Guèye jazakumullahu xayran fii it kon bind yu bari mën na fay jógee yu bari bari tàmbalee ci turu Daaru Salaam bi sëñ bi ñëw Daaru Salaam am nañu jàppoon ne leneen a ko tax a jóg mi ngi woote lu mu doon mooy leen këru jàmm laa ñëw mooy leen kër yàlla laa ñëw asalaam min asmaillah ne leen këru mucc la kon ku ragal ne lor laa indi man jàmm laa indi loolu yu baree bari la yu ñu ci mën a déggee ak yi yeneen ci mën a jariñoo kon ngeen jàpp loolu lépp bàyyi ko xel yéen itam jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah من كل ولد دعوة والد له هذا الرسل وصلواته مع السلام على الشفيع أكرم الأنام هذا وعد الله جل وعلا لوالدي ولجدي ذي العلا واقبل به زيارتي وتغفري لوالدي كلهم ونوري واقبل به زيارتي وتغفري لوالدي كلهم ونوري واقبل به زيارتي وتغفري لوالدي كلهم ونوري مقبرة حوت ضريح جدي محمد بالمصطفى ذي المجد مقبرة حوت ضريح جدي محمد بالمصطفى ذي المجد مقبرة حوت ضريح جدي محمد بالمصطفى ذي المجد وأمها بالعفو والرضوان وبالأمان رب والغفران وارحمه بالمختار وارحم أصله
وزد ذاك عنه وارحم فصله وهب لكل من نميل جدنا سعادة دائمة يا ربنا واغفر له وارحمه واجعل نسله في جنة الخلد وعزم فصله وزده عندك ثوابا يبقى وزده ما فيه يعوز سبقا واجعله مرحوما وسق مناه إليك وكفي الذي يخشاه ويبلغ جملة ما يهواه بحرمة المختار يا مولاه وصل سرمدا عليه واستجب به دعائي واكفني ما لا أريد واغفر لوالدي وارحم جدي وجدتي بالمصطفى ذي المجد منهم مرقم بعال ودابا منهم مرقم بالإزارات كل خبير بأدواء قلوب ما يفي المريد. maam Maram fii la juddoo Mbàkke Saññanke gi fii la juddoo fii la jànge alxuraanul karim baay ma ko jàngal bi mokkalee la ko yebal mu dem ci maam Samba Thiam mu jàng fa xam-xam bi mu jàngee xam-xam ba noppi it fii la ñibbisiwaat sam fi daara ju mag joo xam ne ñu bari ci ay njabootam ak ñeneen fii leen jàngale fii it la jóge woon dem Bawal bi am mbokk daaraam génne àdduna maam Lamine Sarr la fi jóge woon dem Jolof dem Bawal doon ko jaala ji ci la dajeek dammeel Amari Ngoone Ndeela ci la waxtaane moom ba mu may ko leewu Mbàkke wu mu sanc ko niñ ko waxee dañ fa jaaree ba mu ko sancee da koo sanc bàyyi fa ab taawam Ahmadou Farimata dellu si waat nag fii moom fi la nekk ba génn àdduna 1210 la génn àdduna ñu denc ko fii 1210 yaakaar du sori ay 1796 wala 17 wax nañu ne doomam Sayar Soxna Buso moom fi lañ ko denc 1111 la juddu génn àdduna 1210 ama yarash ci 1210 hijriya ci la génn àdduna ñu denc ko fii lenn ci ay doom it ni ñu ko waxee Sayar Soxna Buso wax nañ ne fi la nekk waaye bi mu sancalee ab taawam Mbàkke Bawol nag daa sancal jeneen doomam Ahmadou Soxna Buso Mbàkke Bari giñ jëm amoon na jeneen doomam Cerno Farimata da ko yóbbuwoon Fuuta sanjal ko benn dëkk bu ñu ci wax fu ñuy wax Lawleen ab fitna ju amoon diggante naar yi ak tukulóor yi ci la génne àdduna moom moo njëkk a génne àdduna baayam fii nag kon fi la ñu denc maam Maaram nag mooy maame ñu sant Mbàkke daanaka mën nañ ko wax moom baayam Abibulaay moo sanc fii ñaari doom la amoon maam Maharam ak ku ñuy wax maam Moxtaar ñi ngeen xam fii ci Bawol ak Kajoor ñu sant Mbàkke yëpp ñaar ñooyu seen maam ku ci Moxtaar dul sa maam Maharam mooy sa maam Maharam moom juróom-ñett doom yu góor la amoon ak ñeent ñu jigéen ñooy maam yi ñi fi nekk ni ñu xam leen maam Balla moo ci mujjoon moom mujj moom Mbàkke Bawol ci ay doomam barab bi nag ginnaaw bi alaaji Mamadou Fadil Mbàkke radiyallaahu anhu moo joxoon ndigal alaaji Abdou Aziz Si da baax ne ko na defar barab bi ndax ñoom ñaar ñoo ci bokk yam mu def ab seng dafoon fi barbar ci lañ ko njëkk defaree alaaji Fallu it moo joxe woon ndigal ne ñaar fukki fan ak ñett ci weeru barax lu wane nañ ci def ak màggal ba tey jii kilifay dëkk bi Sëñ Njaay ñoom ñi am na ci ñu ngi koy def dafa waxoon ay jamono alaaji Sëriñ bu sa safoor la waxoon mu jiite ko nga xam ne dañ fi daan ñëw di fi def màggal gu xumb di fi jàng di ñaanal sëriñ Maam Maharam ginnaaw sëriñ Fallu nag alaaji Sëñ Sam Ndulo moo amoon ndigal ci Sëñ Abdou Lahad ak Sëñ Abdou Khadir ci ñu defaraat ko ba mel nii moo ko tabax nii dafa naa dafay romb di ko gis dem laaj ndigal ci kilifa yooyu ñu jox ko ndigal ba dem Sëñ Abdou Lahad Sëñ Abdou Lahad ne ko defal ci Sëñ Abdou Khadir ba mu déggee Sëñ Abdou Khadir jox ko ci ndigal mu defar ko nii kon muy barab bu am histoire ngeen bàyyi xel ne alaaji Malick Si moom Maam Maharam moom mooy maamam sëriñ Adi Touré ak maam xale yi Jaxate ak ñooñu ngeen xam ñëpp Maam Maharam mooy seen maam ñu bari ci réew mi ñoo xam ne nit yi xam-xam lañ nit yi diina lañ am nañ ci askan luñ bokk ku tedd ki dëkk fii yàlla barkeel loolu ak dundum nag da ko barkeel ndax moom bi muy jàng xam-xam sëriñam dafa demoon di tarbiyewu di ko liggéeyal
ba bi mu demee ba di ko yeewi dañoo wax ne dafa ngelaw lu bari ba am lu bari lu mu yàq ci kër ga maam Masamba Thiam mu ne leen li fi nekkoon barke ci xam-xam topp na maanaam boo léegi moom ku soxla fa nga ko jëlee ji yàlla dogal na it maam Masamba Thiam moomu ginnaaw bi daa tuxu si boo génnee tuuti fii fañ ko denc soriwut daa mujj tuxu si ñëw dëkk seeg maam Maharam te moo ko jàngal xam-xam moo ko tarbiya maam Masamba Thiam moom it nag ku mag la woon koo xam ne lu bari ci réew mi ay kilifa ci tarixa yëpp daanaka mën nañoo wax ne moo leen doon jàngal maam Moxtaar Ndumbe mi sanc Kokki ci la bokk maam Maharam mi maam Lamine Sarr mi taxoon sëriñ bi maam Maharam ñëw Jolof ñëw Bawol ñoom ñëpp moo leen doon jàngal barke boobee nag kon moo ñëw topp si ko fii mu sam fi daara ju mag jàngal ay doomam ñooy jàngal seeni doom ba xam-xam it tasaaroo tey ci réew mi ba Mbàkke Bawol sosu ginnaaw bi sëriñ bi ñëw feeñ nag ñëw tiim loolu lépp kon ngeen xam ne barab bu mat a bàyyi xel la ci bu amee histoire la ci barab bi ñu war ñu moo tax ñu nañ fi jaar taxaw xasida gii ñu fi jàng it sëriñ bi moo ñëwoon ba agsi fi jamono yi mu nekk Touba xëy na ci la ñëw agsi fi jàng ñaanal bind fi xasida ñaanal ci maam ji li mu ko ñaanal gis nga li ci nekk li mu saxal ne wali yu la saxal ne yàlla na nga leeral barabu sama maam ji yàlla na nga ko yaatal maanaam waree na ci daal ne nitu yàlla gu mag a mag la ñaanal ko ñaanal ak njabootam ñaanal jullit ñëpp moo tax am na solo loolu ñëw ba ci barab bi kon jéego yooyu sëriñ bi jéegoon ñu jéegowaat ko ñëw yëkkati xasida gi barkeelu ca jàngum fi jàngoon loolu lu am yaakaar la kon nañu siy ñaanal kilifa yëpp nag ñaanal Cheikh Amadou Mountakha mi nga xam ne lépp ci moom la soxi ko waaye ñaanal Cheikh Mbado mi nga xam ne moo jiite liggéey bi ak kilifa yi ànd yëpp ñu xam ne barab bu am solo la ngeen di ko bàyyi xel ci yi mat a bàyyi xel yëpp kilifa yi bari nag fonk nañ ko lool am na kilifa gu mag soridu fii sëriñ mu Abdou Khadir ay jëwriñu wax nañ moom su ma saana gëj a taw ba mu jaaxle day yebal dong ne ñëw leen bàyyi dem leen bàyyi barab nee na ñaare fu ñu ko bàyyee rek bu ñu dee mu taw nag am na lu muy tekki ci ku yàlla gërëm ba lu ñu sàkku ci moom rek jaaree ko ci moom tawasu ci moom yàlla nangu loola. xam nga Malamine Sarr dañoo wax ne dammeel Amari Ngoone Ndeela moo sabab la ko rey benn waaye la yebal mu defi pexe ba faat ko ñu fal ko faraka ba booba nag sëriñ si dañoo def ab xare ne dañuy xeex ak dammeel ndax lu tax muy rek bu ñu seetaanee dañuy jeex yónnee woon nañ ci moom fii ngir bëgg mu ñëw wàll ci xare bi mu ne leen loolu du jihaad kuñ ci woo da nga war a wuy ji waaye lii fitna ju am diggante ay jullit la demut ba xare ba amee lu bari ci sëriñ sa dameel rey leen ñenn ñi mu jàpp leen ginnaaw loolu nag la fi maaram jógee ànd ak mbooloo mu bari tey jii ñeneen Mbàkke ci sant yu bari ñi sant Ndooy ñi sant Jatara ñi sant Lëy man na juróom-ñaari sant yoo xam ne ay doomi soxna lañ ñoom la àndaloon bi mu demee nag ci la jaale wër tund ba mu gisee dameel la ko wax ne ko li xewoon bañ jàpp ci ay jaam ñooñu dañuy jaam ndax du jihaad fitna la dama bëgg kuñ jàppoon nañ ko ba wala ma jot ko man ca lañ ne daa waxoon ne ñu bari lañ xamuñ leen mooy leen nañ leen xool kuñ ci gis mu mën a tari Fatiha ndax ñoom ñëpp ay daara lañ sañtoon ku tari Fatiha rek dañ xam ne ci la bokk ñu bàyyi ko mu dem ci lañ libéré ñoom ñëpp ca la ko dammeel wax nag ne ko yow su ma dëkkoon ak ku man yow dootuma jotee ko sëriñ daal koy ñaan mu dëkk fi mu ne ko man mag laa du ma toxu bi mu ko mayee suuf si moo tax mu ne naa fi sancal sama taaw jàngal naa ko yar naa ko mën na taxawee loolu ci la sancal Ahmadou Farimata Mbàkke ñibbi si waat moom cortège boobu nag mbooloo lañu woon yoo xam ne sëriñ Moussa Ka mi nettal nee na jógee nañ Mbakol ba ak si Bawol am satala gu ma maram fàtte woon biñ koy laaj maanaam cortège bi ñoo ko jokk-jokalante maanaam dëppuñ xam nee na da ko wax sëñ Mbàkke bu su ne ko ndax mas ngaa gis mbooloo mu toll noonu kon mbooloo mu bari la àndaloon moo xam ne tey boote woon ci xarit day mën a dem waaye booba xam naa ne fitna ju nekk ci diggante jullit ñi la mu fexe ba yéwénoo leen kon Mbàkke li ko sos yéwénal ab diggante bu yàqu la ay bokk yu réeroo woon bañ jàpp ñenn soppi leen jàmm mu ñëw libéré ñëpp kooku moo tëdd fii